yo xamne munu ci ñak ay ciokas affaire yu sew lolou munu ci ñak wa mais parfois sénégal nga ciokas ben ciokas bu ndaw nit dem gennel clip dem defal lu sama ka yene nek le borom ma ci tay fanan yene na la jamm yene le succès jamm papa nga ko dal bay fall ma mom la gay bar de ma dakra tej len sen gat bañ ma tudu sen son et je préviens comme ça parfois da nga don fo rek parfois sa tay parfois nekul sa yow mom nga don waxal surtout parce que je veux pas des fois texte bi mën na continuer ak ben man damay wax ñep la waxal légui nak